internet yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaare di sant yàlla ci ni ngeen di toppee ci lépp li actualité rek tey ñu fekk fii Pape Sarr ci buntu tribunal bi li ko fi indi tam moom mooy problème mu Lac de Guiers bi nga xam ne moom la partout dans le monde di waxtaanee ñu bëgg koo laaj tànk yi tànku lan la Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax bëgg a xam tànk yi tànku lan la. waaw Fadel maa ngi lay nuyu di nuyu sa mbokku journaliste yëpp di nuyu waa Pikine di nuyu tey Guédiawaye bi ma nekk di nuyu tey place bi ma nekk nii tey ñi fa nekk ñëpp di liggéey suma frère yi ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu waaw li ma fi indi tey mooy suñu frère suñu rakk muy Lac de Guiers 2 ma ñëw comme ñëw ci teewaayu Pikinois yëpp ñëwal leen fii parce que soo xoolee barki démb ba léegi man maa ngi fi waaw ñu bokk tiis bi rek bu ñu am xam ne lii nattu la rek xam nga di ñaan tey fii mu nekk du place am di ko ñaanal yàlla na ko fi yàlla génnee tey. d'accord mais Pape nit ku am tur. waaw bu nit ñi di waxtaanee nit ñi xam la ban taxawaay la war a am ci société bi di moytu. waaw daa war a moytu bu baax a baax parce que tey boo amee tur surtout ku mel ni Lac de Guiers waxuma Lac de Guiers ñun ñëpp. xam nga tey muy man muy Lac de Guiers muy keneen képp ku am tur rek war nga moytu yu mel nii xam nga yii daal xam naa ne dina si jël jàngat bu rëy a rëy di wax tamit gars yi mu amal problème ñoom it kenn xamul fu ñu jëlee seen xaalis. du dëgg voilà nañ leen bàyyi xel tamit xam nga ñu naxante ak ñoom rek ñu xool comprendre nga nan la ñu mun a arranger affaire bi tamit xam nga ñoom it tamit affaire bi métti na tamit si ñoom genn wàll yi mu amal problème tamit xam naa leen bu baax a baax parce que ki mu njëkkal amal problème bi ma amee problème ak wahabis yi man gisoon naa ko muy dugal plainte ba ma si doon dox tànku jàmm ba woo toosam bi ndijaayam bi ak Mamadou Ali Ndiaye jox waa ji numéro Mamadou Ali Ndiaye ba mu retiré plainte bi loolu am na at problème bi dafa naa du problème mu tey waaw nee na waaw du tey yàgg na parce que ki ma si dajaloon cyber am na at te du Lac de Guiers dafa nekkoon genre intermédiaire rek la wax moom Lac de Guiers moo tax mu xam waa ji moom loolu la wax bi muy ñëw di plainte soo xoolee lu ci bëri taxu si moom da cee nekk ci kanam rek waaw mais ñëpp xam nañ ni kii nekk ci affaire bi génn na réew mi dem na waaw ñu ngi ñaan daal lii bu mu ko dalati waaw lii daal bu mu ko dalati bu mu dugguti si yii waaw tey kuy encaissé ay kese 60 millions 50 millions yii warulaa dal waaw ma koy wax ñëpp lii ñëpp war nañ ci jël leçon képp ku nekk ci làmb ak ku nekkul ci làmb rek lii war nga ci jël leçon ngay moytu bu baax a baax parce que lii dara jaru ko. d'accord dara jaru ko tam da nga ci wax lu am solo mooy xale yi. waaw souvent nit ñi dañuy wax Lac de Guiers mais dañuy bàyyi xel xale yi. xale yi dajale seen i natt. waaw condamné seen yaay jaay seen takkaay. ñu amoon yaakaar ci moom jox ko. nañuy bàyyi xel xale yi tam. xam nga si ñooñu laa njëkkee dama ne ñooñu kenn xamul fu ñu jëlee seen xaalis tamit ñooñu xam nga nañu leen déglu rek tamit ñuy rafetlu tamit Sadio Mané lim ci def waaw jàpp na si moom bu baax a baax man moom laa si jot a dégg quoi jàppale na ko si bu baax a baax waaw ñoom it mbokk Lac de Guiers nañu waxtaan ak ñi mu amal problème rek comprendre nga waaw ñu xool lañ ko mën a joxee ba ñoom it ñu dellu xam nga nekkaat ci seen liggéey daal. d'accord nga wax lan waa làmb rawatina ñi nga xam ne ñooy waa Guédiawaye ñoo xam ne Lac de Guiers tam fii mu nekk mënalul boppam dara nit ñee ko mën a jàppale mu génn situation bi ndimbal nag du force. mais nanu laabirante rek xool nu mu génne ci li ñu jéem a lijjanti. waaw man maa ngi doon dégg nit ñi di wax waa Guédiawaye parce que démb gis nañ fi waa Guédiawaye yëpp démb ñëpp xam nañ ni Balla Gaye 2 nekk fi. gis nañ fi Sa Thiès démb soo xoolee Caaro yi gis nañ fi Khadim Ndiaye tey gis nañ fi Aline Seye 2 gis nañ fi Lirou Diane gis nañ fi Ablaye Diop Khaas Macha gis nañ fi mbëru Guédiawaye yëpp mbëru Pikine yi gis nañ leen fi démb am na ñu jot a ñëw man su ma ñëwee dafa mel ni Pikine yëpp ñëw nañu voilà ñëw nañu tey xam nga président écurie yi ñëpp gis naa leen fii tey man xam nga gis naa fi doomu Guédiawaye yëpp waaw mais lim ciy wax daal mooy du ñooy génnee di ko na moytu daal. voilà dem na moytu. xool fi muy teg tànkam bu baax a baax. parce que tey soo amee yenn tur yi da nga war a moytu yu mel nii bu baax ñu ngi koy masawu bu baax a baax parce que tey dafa mel ni man suma frère lañ fi indi démb ba léegi am naa yitte gi ma waroon dox barki démb ba léegi maa ngi fi ñëw naa police Guédiawaye démb ak tey yëpp maa ngi fi bi ma yeewoo rek fii laa jubal si di ko masawu bu baax a baax.
Eumeu Sène jóge ci combat bu mag. di ñàkk adversaire bu ne ñu ngi laaj Eumeu Sène. prochain adversaire Eumeu Sène nga xalaat ñan la parce que ñu bëri bëgg nañ Eumeu Sène actuellement. waaw Eumeu Sène da koo wax ñun guy gi lay bëreel bu soobee yàlla man maa ngi ñaan tey sortie yu rafet yu guy gi doon def ci yow maa ngi koy ñaan tey bu yàlla defee ba mu guy gi génn ci Ada Fass na ko tekkee ngembam mu bàyyi dem jaamu ji yàlla man dernier adversaire Eumeu Sène man guy gi laa gis mu may ko sens waaw guy gi. d'accord am na ñu bëri wax sam Franc. su ko Eumeu Sène jëlee yàlla na Franc dóor Eumeu Sène mu dee si stade bi. lu tax loolu. waaw man maa bëgg Franc am na lu wax Pape Sarr. lu tax loolu. lu tax loolu. non gis nga tey Sa Thiès daa naxanteeg Eumeu Sène ba Eumeu Sène jël ko gis nga say mag boo bëggee jëlanteeg ñoom Eumeu Sène bi muy dem champion d'Afrique dégg nga Franc judduwul du say mag da ngaa bëgg bëre ak ñoom di leen jaay reewande na dem toppatoo ji njabootu Moussa Dioum lépp lu Franc am Moussa Dioum moo ko defal. fii la bâtiment daanu ci kaw doomu Moussa Dioum Franc tegu fa tànkam man fa laa màggee fa laa doon yeewoo kër ñoom Moussa Dioum doon ànd ak Touba Kane. mais lan la wax. non dafay wax waxu reewande. comme. dégg nga non nee na man damay indil Eumeu Sène climatiseur moom moo tudd sama tur dégg nga en tout cas li ma koy wax moom Franc Eumeu Sène kenn betteewu ko si jabaru jaambur. Balla Gaye betteewuñ ko si jabaru jaambur. muy dégg nga man daal loolu laay wax. waxuma dañ koo dama ne la Franc kenn xamewul Balla Gaye jigéen kenn xamewul kii jigéen dama nga jaamu ji Moussa Dioum ay njabootam suñ la joxee benn kese nga dem nekkat lii maa ko jox àllarba Moussa Dioum ndax fee mu tëdd muy féex lii man Pape Sarr man maa la ko wax yow Franc barki Seydina Mohamed buñ ko dëggalee te tofloo tuuti ay mbëru Parcelles du indi juróomi nit wóor na yàlla. sooy wër mbër bu réew jàppal Franc dafa réew parce que soo bëggee jël say mag du nii ngay jëlee say mag taxaw ci télé bi di leen ŋàññi di leen jaay réewande ba tudd sama tur. ci lan la tudd sa tur. non daa tudd sama Franc awma lu may wax ci moom man dama koo rawale bi dama ne la Jacob Pakola Balde man Sokku ñun ñoo ko rawale dugal ko ci semi yi barrière bopp daa teg ci escalier wu arène nationale barrière bopp mel num góor a soog moo dawul. moom daa daw ba dugg ci maa ko jox benn A10 bu toj téléphone am maa ko jox ci biir police bi. voilà. d'accord fi koy waxee noonu la Eumeu Sène dikkee kon daal. maa ngi dem léegi wax ak moom ci diggante ak Franc léegi. billaahi wal kitaab bi fa laa jëm léegi wax ko lu muy dégg. léegi fa laa jëm. demal.